ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi benn yàlla amen man François Ngor Ndiaye borom njaboot bu bokk ci archidiocèse Ndakaaru moomeelu Monseigneur Benjamin Ndiaye ma dikk ak yéen ci penc mi ñuy woowe Lumen Gentium TV ngir waxtaanal leen lu jëm ci pèlerinage de Popenguine waaye balaa ñuy weesu foofu ma wax leen rekk li ma may ma mën a def lu mel nii sunu borom yàlla moo ma ko may ma ko ci gërëm ndaxte jaan amul tànk yàlla koy wotat gannaaw loolu yàlla moomu may na ma bi ma def li ñuy wax théologie xam-xam bu jëm ci diini ak ni ñuy toppe sunu borom ni ñu koy xàmmee ci diine bu sell bi di diine catholique dem naa ba am ci lijaasa bi ñuy wax baccalauréat canonique de théologie mooy diplôme yi nga xamante ne moom lay labbe yi di passé examen bi ñuy passé bala ñu leen di fal lii nag su ma ko dee wax yëkkati mbagg taxul dama bëgg a dalal seen xel ñetteel ba yàgg naa gëstu lu jëm ci nekkiin dikkiin ak nekkiinu diine catholique fii Sénégal li ëpp ci fi ma sukkandiku mooy majala maanaam journal bi ñu daan wax Horizon Africain te mu tàmbale woon a génn 1er avril 1947 di raam ba ndeysaan li nga xamante ne ñépp lay dal bi mu des yàlla mooy mu bañatee am loolu moom mu ngi yem ci 2012 journaux yooyu yépp maa ngi sant yàlla maa ngi ak ñoom daanaka waaye nag benn walla ñaar yi ma ci amal ci suma collection dem naa fu ma leen jàng bi xam naa li ci nekk yépp foofu laa sukkandiku bind téere bi ma tudde éphéméride des églises du Sénégal foo xamante ne lépp loo xamante ne nettali nañ ko ci sunu mission yi sunu paroisse yi sunu congrégation yi sunu école yi sunu dispensaires yi lépp luñ ci bind ci Horizon Africain boo ñëwee ci téere boobu dinga ko ci fekk éphéméride des églises du Sénégal foofu laa jukkee nag li ma leen di wax ci Popenguine defe naa ne baaxoon na ñu di jiital li ci sunu waxtaan wi Popenguine lan moo tax nun catholique ñuy dem Popenguine màggalu Popenguine noonu laa koy waxee de parce que dañu fay dem di màggal yàlla mi màggal Mariama pèlerinage de Popenguine fan la jóge kan moo ko sanc ak lan moo taxoon ñu di ko def laaj yooyu laa bëgg a tontu fi mu nekk nii waaw ndaxte kat nee nañ mujjat ci tool semaine wi réere ci yow musiba la te bokk na ci li mën a réelal semaine wi ñu ñàkk xam njëriñam walla ñu fooye ko ci suma gëstu gis naa ne ñu ngi tàmbalee yóbbu diine catholique bu sell bi ci wetu Popenguine en 1855 ca la labbe yi di doxantu ci côté yooyu ci wet yooyu ngir jàngal leen diine catholique maa ngeek ay journaux yu bari ay journal yu bari yu ma fekk li ma leen di wax nii jarul ma toog di leen limal di wax numéro yi 1855 le 29 décembre 1887 ma waxaat ko 29 décembre 1887
bés booba Monseigneur Picarda dafa demoon defi ay baptême ci Guéréo benn gox-goxaan ci wetu Popenguine bi mu defee baptisé yi ba noppi sang bu sell boobu ñeneen ñu koy wax sangu set ca ngoon sa mu doxantu ji wetu géej jóge Guéréo ba mu eggee Popenguine gis gox bi ni mu demee ak xuntu wi fi nekk mu daldi ci yéemu ne laay fii day dina jekk pour pèlerinage loolu moom le 29 décembre 1887 la woon ba ñu toogee ba le 22 mai 1888 22 mai 1888 ci la Monseigneur Picarda organisé pèlerinage bu jëkk bi ñu def Popenguine du woon altine nag talaata la woon en 1888 dañoo feetu Popenguine dañoo feetu Pentecôte bët set altine ca ëllëg sa talaata ca la woon pèlerinage bu jëkk bi ñu def Popenguine te Monseigneur Picarda woote woon ko keroog nag yàlla rek ay buur ca pèlerinage booba Monseigneur baptisé na fa fanweeri nit ak juróom ñett 38 baptême ci biir baptême yooyu ràññe nañ ca génni góor gu tuddoon François Thiandoum ak génni xale bu jigéen ndeysaan ku tudd Anna Sène yàlla mi del lartewul mu def bëggante ci ñaar ñooñu seen diggante bëggante ba dem ba doon nobante ñu sëy sunu borom may leen ay doom ci doom yooyu mu am ci génn góor goo xamante ne kàngam lay mujjee doon ci sunu jàng bi moom la ñuy wax cardinal Hyacinthe Thiandoum yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan donc le 22 mai 88 la seen waajur baptisé dem nañu ba sëy yàlla may leen doom ci doom yooyu ca la Hyacinthe Thiandoum jóge li ma leen di wax nii mu ngi nekk ci journal Horizon Africain numéro 272 ci atum 1974 page 19 alors dem nañu ba eh bien Monseigneur Lefebvre ci boppam bi mu ñëwee mu bind bataaxel boo xamante ne ndeysaan bu doon luy riir itam ñu ngi koy dégg ba tey ca la bindoon bataaxel mel ni day tontu ci lan moo waral ñuy dem Popenguine pourquoi nous allons à Notre-Dame de Popenguine lii moom mu ngi nekk ci Horizon Africain numéro 120 de 1960 page 1 et 4 pèlerinage Popenguine di dox bëggeñ noo jegeñ si ci lañu toog ba taxawal benn kuréel boo xamante ne mooy toppatooti lépp lu jëm ci pèlerinage bi li ñuy wax eh bien un comité national du pèlerinage lii moom ñu ngi ko taxawal en 1981 1981 nag at mu rëy la ci Popenguine ndaxte ci lañu sàkk comité national bi en 1981 ci la aussi ñaari góor yu am xel ak ngëm organiser ay jeunes ay waxambaane ak ay jànq ñu jógee Sainte-Thérèse de Grand Dakar ne dañuy dox wuuti Popenguine ñaari góor yooyu ma jox leen seen tur ñooy Thomas Garrick ak Pierre Faye Pierre Faye sunu borom nangu na ci moom
li mu moomoon li mu amaloon boppam yal na ko yàlla yërëm. Thomas Garrick ak Pierre Faye ñoo sos marche pèlerinage bañ koy def itam li taxoon Monseigneur Picarda samp pèlerinage bi ak li Monseigneur Marcel Lefebvre daan fàttali looloo taxoon ñu def ko pour jeunes yi mën a ànd ak Popenguine ak ngëm gu takku bu baax a baax. ci 1981 ba tey ci la diocèse u Thiès sos màggal bi ñuy def pèlerinage bi ñuy def ak sunu jarag yi nit ñi feebar ñu yóbbu leen ci tànku Mariama ñaan sunu borom mi nga xamante ne moo am lépp mën lépp te baax ñu ñaan ko awe ko ci sunu ndey Mariama ndax mu def ci ñoom yërmande ñii mu wéral leen ci seen fit ñii mu wéral leen ci seen yaram ñépp mu yokk leen ngëm. ngis ngeen ba tey jàng bi lépp lu muy def dafa am fu muy sukkandiku nee nañu Mariama du xërëm du yàlla mu ndaw waaye nag dëgg-dëgg ndem ci moom la yàlla awe pour ñëw ci nun waruñoo rus awe ci moom pour egg ci sunu borom yàlla. boo demee ci mbind yu sell yi injil bi nga xamante ne sunu borom bindaloo na ko sangu sell ma ci saar ñaareelam Jean au chapitre 2 ñu nuy nettali sëy ba amoon Kana borom céet li dem ba nar a am gàcci ba ko Mariama gisee ca la wax doomam li tax ba kooku musal borom céet li ci gàcci li Mariama defal ñooña wóor na ne mën nañu koo defal tey. donc pèlerinage ñu feebar ñi diocèse de Thiès moo ko tàmbalee def en 1981 ma xamal leen rek itam ne diocèse de Thiès am nañu benn hôpital bu ñuy wax hôpital Saint-Jean-de-Dieu boo xamante ne seen ngëm ci Christa bi moo tax mu jóg waaye nag bu ñu dee faj du ñu ràññaatle képp ku ñëw te soxla seen paj ñu toppatoo la ni Yeesu Christa doon toppatoo ñépp ñu doon ñëw ci moom ak yaakaar. lii mooy Popenguine ngëm moo ko tax a jóg jaamu yàlla moo ko tax a jóg. léegi nag nañu xool ni ñu koy dunde léegi liñ ci war a def ngir gën a méngoo ak li tax Popenguine jóg.